nit koo xam ne dafa bëgg ñu jàpp ko par la force waaw am na mi ngi tudd Sonko bu Bambey film bii ma leen di tegal mooy film Sonko bu Bambey dama bëgg ñu seetaan ko bu leen fàtte abonné te ngeen aimé vidéo bi Sénégal neex na. Comme le président est à Bakel. Oui. On doit bloquer. Si le président est à Bakel, nous, on ne doit pas être à Bakel. C'est ce que vos supérieurs vous ont demandé. Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel. Nous allons à Bakel. Nous sommes dans un pays démocratique. Vous devez le laisser parler tranquillement. Il faut laisser le président. Nous allons à Bakel, nous. Arrêtez-nous. Arrêtez-nous. Qu'est-ce qu'on en fait? Arrêtez-nous. Voilà, termine. Voilà. Vous les laissez c'est ça le pays. C'est ça, c'est que Sonko. C'est ce que Sonko combattait ça. Regardez-moi, regardez. Laissez-le. C'est arrête de le brutaliser. C'est quoi ça? No, saya dañ koy leer ay waa ji bukan yow daa yaa ñàkk waram yow waram nga amul sa bopp nekkal nit bugaan amoo doole amoo xam-xam bugaan sër yow président day jaar nga ngay jaar yaa xam ne yaa Diomaye yéen a tolloo doole ci réew mi rek la Diomaye ci président de la république yow nga ngay jàll am nga sens sax gars yi sambu 10 lañ la war a ñu sa yóbbu sa waga ya ñu la fa tëjoon 2 mois di nga boo réglé boo ñëwaatee di nga réglé yow nekkal nit. Non les gars vraiment Bougane dafa war a sant yàlla mais en plus dafa war a remercier gendarme yi nga xamante ni ñoo ko arrêté parce que kii dafa risqué woon vie am mais les gars gis ngeen photo bii nii gis ngeen le garde rapproché de Diomaye kii fusil d'assaut la yor tuy jeex na mais Bougane imagine 1388 yu ñuul kuk kenn xamul loo def ci oto yi kenn nga dem di affronter le président de la république mais Bougane tu es sauvé santal yàlla bu baax te yow amoo loolu loo doon yóbbu Bakel lu dul 60 caisses d'eau de javel bouteille d'eau de javel nga doon yóbbu Bakel yow. Non vraiment li ma gën a naqari nag mooy li la présenter le juge quoi man bëgguma woon ñu présenter le juge mais li ma bëggoon mooy Bougane comme da nga demoon pour aider les sinistrés ñu naan loolu ndox mi lan la waroon a naan loo ni la naanal ndox mi nit ñi am jàmm. mais man dama waaru war a dama jommi wala lan moo dal Sénégal Bougane mi tegal ndeyam lañu war a def kii mu naan on a 14 kilomètres au Bakel sa data yaay kii nag moom neexul ba neexul mais dafa rep damaa yaakaar ne yow say fan moom da nga ko bëgg a jeexal xoolal borom boobu rëy bi waaw yow léegi ñu stoppé la ngay wax lan fuck you. non Sénégal neex na quoi mais man gendarme yi baax nañ nag xoolal gardien bii nii garde corps Bougane bii taxaw daal mu ngi jéem a diggante bëgg
gis nga man mënuma nekk entretien su ma nekkoon entretien kii dama koy dóor ndayiku barke rasulullahi garañee bii nii borom lu vert li dama xoola kii suñu takk der yi lay nekk fii di buuxantel naan ay kii di mas naa ngay taxaw di jéem a jaay ay doon yow sa yaramu ndox bi sa non man bàlle ma saaga yi waaye kii dafa dëgg ndayam waaye kii doomu xaraam la quoi barke alxuraanu karim mais lii dafa yomb trop mais Bougane billaahi waruñ koo bàyyi kii doomu xaraam la quoi ak ñi mu àndal ñëpp ay doomu xaraam lañ barke rasulullahi yéen amu leen 20% yu mat barke rasulullahi ngeen bëgg a sonal ngeen bëgg a yàpp nit ñi comme ça quoi ngeen yaakaar ne yéen sénégalais yi lijjanti nañ leen foog lu xew Bakel garaaw na garaaw goo xamante ni yéen opposant bu téegal seen nday bi xamoo leen ko sax ngeen koy jéem a politiquer waa Bakel nekkuñu ci jàmm ngeen gis lu fa am lépp garaaw gu mu garaaw ñëpp waroo leen jàppale dimbali leen yéen opposant bu téegal seen nday bi ngeen koy politiquer pour lan nit day dee sax ngeen koy politiquer président Diomaye Faye bu demee ba Bakel goxot gox dëkk bu ne mu dem fa di visiter lan lañu war a def pour ndox mi taxaw lan lañu war a def pour waa Bakel nekk ci jàmm yéen opposant bu téegal seen ndey bi ngeen koy politiquer pour lan yéen dayee na yab askan bi gouvernement gu bees gi taxaw tembe pour liggéey Sénégal premier ministre taxaw tembe Ousmane Sonko mu sellim pour liggéey Sénégal ak gouvernement am yéen opposant bu téegal ndeyam ji nii amoo leen xam-xam seeni bopp baaxul lu bon ngeen xalaat ngeen ne du fi am barki yonent bi dayee ni fenn duñ leen wax nag dara yéen opposant bi barki yonent bi duñ leen wax dara yàlla na campagne bi commencé ci jàmm ak salaam boo leen dof-dofloo ba courage waa Pastef feel pele leen rek dem mais boo leen fa indee buri barki yonent yàlla Muhammad dina metti ci yéen torop ndax yéen man bu ma gisee yéen opposant bi nit ñi di ànd ak yéen ba leen encouragé damay xam ni bëgguñu dara bëgguñu sarap ndeyam yéen doo leen nit yéen opposant bi yéen man yéenay dooma xaram quoi la xew Bakel man boo leen demee bu koy politiser yéen opposant bi di ko politiquer yéen a téegal seen ndey yéen a néeg yéen a soxor ñëpp a waroon jàppale waa Bakel ñëpp ñu nekk ci salaam patriote yi maanaam damay propose benn affaire quoi suñu njiit yi parce que ñun dañ leen a fal pour ñu régler situation réew mi dafa nekk ci ay lëj-lëj nekk ci ay sax ñu fal leen pour ñu régler situation réew mi benn Bougane amul fukki nit ci ginnaawam xoola di saboter di semer le bordel ci dëkk bi ne day ci mafia bi waaw yéen am ngeen bu yéen bëggoo leen koo tëj bëggoo leen koo jàpp bàyyi leen ñu ko ñun population bi jox leen may leen ñu Bougane matul 2 heures de temps ñun ñu régler Macky Sall ñun ñu lijjanti Macky Sall ba tey dem na sañ te ñëw Bougane matuñu 2 heures de temps ñu saaf beñe yaayam bi may leen ñu ko tuuti rek ñu saaf beñe yaayam dagg kuuru baayam bi léegi waaw ñu régler ay problème marché bi tas parce que Bougane mënul nekk fii nii fukki nit topp ko muy semeelo bordel ci dëkk bi ñu ngeen koy bàyyi di saboter bëggul dëkk bi avancer bëggul sax ñiy liggéey mën a fen mën a manipuler kii la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël dundu ceeb dawlin ndox affaire yi yóbbu ko Bakel ay benn mbaam àllam bi vidéo affaire yi ne Bougane loolu la doon jéem a yóbbu Bakel ñu ne doo ko yóbbu di fen Bougane terewuñ ko sax dem Bakel yoon bi lañ ko neen yoon bu mu doon jaar lañ neen na ko dévier ñoom ñiy manipuler di duul di dajale di fen kii dañu ko war a jox ñu saaf beñe ndeyam bi kii mbaam àll la waay di saboote dëkk bi quoi ne ba Sénégal du dem yàlla xam na ne xoolal sa beñe yaay bi danañ ko saam ci mbedd mi doomi xaj sa bisaabu yaay sa daqaaru baay doomi mbaam xuux bi nga doon ay kii dafa ubbit teen ndeyam waay doomi kuti bi sa kanam mbut bëgguma saaga quoi mais foog mu saagaloo ma quoi yow kii li ngeen ko bàyyi dafa bëri asalaamaaleykum les patriotes asalaamaaleykum les sénégalais de la diaspora waaw bi ñëw rek si coow Bougane Gueye Dany bi xam nga maanaam nit ki soo amul xam-xam sa jàng su soriwul su tollul yenn niveau yi amoo yenn xam-xam yi da nga war a moytu lu bëri wala nga
wala ñu entouré la wala sa entourage am ñu am xam-xam ñu lay conseil ñu lay xelal ñu am xam-xam nag dama bëgg ngeen déglu wax ji bu baax a baax dafa nga da nga war a am ñu am xam-xam ñu lay entouré mais Bougane Gueye Dany yow on te parle de président de la république Bougane Gueye Dany waxuñu la président fan si club Modou Lo de moo nekk Bakel waxuñu le président fan si club Balla Gaye moo nekk Bakel dañ ne le président de la république chef suprême des armées loolu lañ la wax chef suprême des armées beneen bi lu gaa yi xamul askanu Sénégal lu gaa yi xamul am coow li bëri na torop président de la république bu muy dem Bakel tenue militaire la sol tenue militaire ça veut dire que le président il est en mission déglu leen bu baax a baax ça veut dire que le président de la république il est en mission ba pare mu sol tenue militaire tenue l'armée nationale kon da lay leer ne président bi nii moom fu mu jëm mission la fay demee mais toute l'armée muy muy gendarmerie muy police ba pare muy non muy armée nationale ñoo ngi sur place ça veut dire que là-bas est bien sécurisé et bien sécurisé soo leen xoolee ci vidéo yi président de la république am na ñu nga xam ne dañoo armé ay armes automatiques gars yi dañoo armé ay xam nga président daa nga gis muy génn nii rek ay sécurité présidentielle bi ñoo koy garder mais soo leen foofu da ngay gis ñu nga xam ne dañoo armé ça veut dire que le président il est en mission ba pare mu sol tenue militaire la sol Bougane Gueye Dany yow ngay osé ñu ne la non président moo ngi fi yow nga ne neel sa supérieur yi Bougane Gueye Dany day dem Bakel ba pare nag forcé ne day dem Bougane dama bëgg nga xoolaat sa entourage bu baax a baax waaye kan moo la entouré ñu ne Assane Diouf yow Assane Diouf jàngul Assane Diouf jongul Assane Diouf tux na yàmba tux ba instant bii nii nu waa douane di commencé def seen kii di récupérer yàmbaay Assane Diouf xamatul fu muy taxaw ñooñu ñoo lay toujours dire bu yaa fi nekk dañ la bañ allez vas-y va defal sonko lu dañ fi génn da ngay ne gis nga ñoom Barthélémy Dias ay ñoom Khalifa Sall ñoom la moo tax demuñu ay ñoom Barthélémy Dias ay ñoom Khalifa Sall ak maanaam sax ak ñooñu ne seen coalition boobu noonu lan moo tax bu ngeen di dem ànduñoo ak yow ñoom dofuñu ginne jàpp ñu ñoom dofuñu ginne jàpp leen Bougane maanaam nit ki nag soo nekkee si tànku yàqale moom maanaam say kii nu ne nga koy kiiwee rek mais fais très attention on te parle de chef suprême des armées président de la république di njiitu Sénégal mais di njiitu armée beeg suñu force de défense et de sécurité yépp ñu ne la moo nekk Bakel yow nga jàppee ne président fan si la Balla Gaye dañ lay wax moo nekk Bakel wala président fan si la Modou Lo Bougane jàng baax na wala soo jàngul sax nga am ñu la entouré ñu am xam-xam mais faites très attention. mbokk yi ginnaaw ma leen nuyoo bu baax te di leen ziar j'espère que vous allez bien tey ci droit la ñuy waxtaan ndax fan yi damaa gis benn waajoo xam ne ragal naa dina dof ba sànk boppam ndax moom sonko la dana ko dugal ci lu ne du ma tudd turam nag di ko may bës ndax man du ma nawleem waaye un agent assermenté koo xam ne dafa waat ci kanam yoon bu fekkee dalaa arrêté refus d'obtempérer lañ koy wax ci wàllu yoon kooku nag boo taxawul mënees na laa jàpp te bu la jàppee loi bi dina tegu sa kaw gàtt danañ la alamaan lu war a toll ci 20 000 ba 300 000 li nga war a tëdd ci peine d'emprisonnement jàppal ne mën naa mat 2 ans ba 6 mois bu neexee agent bi la arrêté ne la yàmbaa nga yab sa oto bi mbaa dorog mbaa lu ñuy tere
ndax daf laa war a dalaa arrêté nga ne doo taxaw danger bi ci nekk nag laa leen bëgg a expliquer ci wàllum yoon ndax ngeen comprendre. policier bu la arrêté même boo yewee yàmbaa taxawal même boo yewee drogue taxawal ndax kéem yaa ngee daw jafe-jafe di gën a métti lu ci yow nag. comme nag da ngay sonk la Fall Yaram man dama la doon bëgg dëgg nga woote Ablaye Wade comme démb duy neen 30 000 personnes fële ca Diamniadio wooteel Ablaye Wade